ci loolu ñu bëgg xamal Sénégal ak li ko wër àddina sépp lay wax ñan ñooy suñu ñaari mbokk yi ya ñu wax ni danoo réer njëkkee ko ci l'adjudant-chef Didier Badji mu àndoon ak ki ñuy naan Fulbert Sambou mu doon un sergent de l'armée mu doon ay doom bu bépp jigéen bëgg a jur mu doon ay doom yoo xamante ne ñu am solo ci Sénégal parce que état la ñu doon servir ñu am solo ci seeni famille seeni njaboot mais ñu am solo ci sunu askan. alors nit ñooñu yar nañu leen fañ leen war a yare tàggat nañ leen it fañ leen ware tàggat ump leen ni que ku naan Joola xam na lu ñuy naan bois sacré Joola wax ko rek ci gàttal mooy maanaam formation bu njëkk foofu la koy amee avant muy génn dugg ci société bi yooyu valeur yanu fa jëlee mu doon lu bare ci ndencum secret yàlla xam na ni lépp lu ñu la fa jàngal mënoo ko waxtaanee ak kenn sa soxna sax di nga dem ba sangoo suuf te du xam li nga fa jëlee kon Joola doonul koo xamante ne xaritoo ak moom donc tax na ba lépp la mu xam mu dénk la ko kon Didier ak Fulbert ñi bokk ci nit ñooñu ci doomu ñoomun yooyu ak li ko wër ñu doon ay nit ya ñu ràññee ci def lu baax mais it ci liggéey dong lañu xamuñu caaxaan fu caaxaan di am doo leen fa fekk kon dañuy tënk rek ne ay jàmbaar lañu ci lépp avant ñu dooni jàmbaari soldat nekkoon nañu jàmbaar ci sunu askan ba noppi ay jàmbaar lañu parce que it armée moo ñu xamal ni que ñoom ñaar ñooñu danoo bokk ci service su renseignement le gendarme Didier mu bokk ci inspection de la gendarmerie Fulbert mu nekk un militaire également dans le renseignement alors ñaari corps yooyu du ku ne moo fay dugg ce sont des corps d'élite kon ñun jàpp nañu ni que mënoon nañu seen liggéey te bépp qualité bi tax ñu yóbbu leen foofu moo ngi woon ak ñoom alors bu ñu jógee ci loolu comme ci sunu njaboot lañu bokk ñu wax ni que mënunoo toog te duñu def dara waaye li ñuy def it xam nañu ko daanu fexe bay ànd ak sunu sago donc kuréel gii ñuy naan rassemblement des îles Bliss di Casa te ma tuddoon ko ca njëlbeen gi wax nañu ni que ñoo ngi rafetlu bu baax taxawaayu procureur de la République ba mu nee ubbi na enquête ci loolu mu yokk ne en tout cas service compétent wu état tous ces services donc ñoo ngi en branle loolu rafetlu nañu ko bu baax a baax a baax waaye ñu wax ni que du ñu yem ci rafetlu googu taxawaayu procureur
ñoo ngi laaj état Sénégal pour ne pas dire que ñoo ngi ñaax état Sénégal mu def kéemtulaay kàttanam ba fexe ba génneel ñu suñu doom yooyu. xamuñu fa ñu ne ci seeni waxin dañoo wax ni que danoo réer te ku musaan réer ku ne ñun dañuy ñaan yàlla mu feeñ waaye ñu ni neen xëy na pour feeñal leen du yomb moo tax it ñoo ngi sàkku ci état Sénégal moom mi am un devoir régalien te ñun ñi bokk ci njabootam mu njaboote ni ñun ñëpp mu def lépp la mu mën pour ñaar ñooñu génn dellu ci seen bërëb liggéeykaay mais dellu également ci seeni njaboot parce que danoo njaboote